bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit yi mbokk way woor yi ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di àndaat ak yéen ci jotaayu min hadiyil quran ñu jagleel ko ci weeru tedd wi ay yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala da ciy wane ay kimtaanam ak kattanam di ciy fàttalente ngir ñu yokk ci ak màggal yàlla waaye yokk ci ak gëm yàlla waaye yokk ci ak sopp yàlla waaye yokk ci itam ak sax ci topp yàlla kon sëñ ma àlla min jàngal nu wa huwa alladi maraja albahrayni hada azbun furat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح نجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا tey alquran déggal yàlla sun boroom bu ngeen seet loolu bari ci kawte fii bu koy jàngale ci alquran day andi wa huwa allazi gis nga biñ mujj jël démb rek wa huwa allazi ja'ala lakum al-layla libaasan wan-nawma subaatan wa ja'ala an-nahaara nushura mu teg ci ginnaaw boobu ba mu jeexee mu ne wa huwa allazi maraja al-bahrayn ay yooyu ñu doon waxtaane démb ak ay yi ñu tàmbalee tey jenn ay moo dox ci diggante bi te mooy walaw shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadhira fala tuti'il kafirina wa jahiduhum bihi jihadan kabira maanaa yàlla sun borom ne bu nu neexoon ñu yónni ci dëkk bu nekk kuy xuppee ab yonente boo xam ne mooy ñëw waaye nag yàlla la soob muy yónni yónni yàlla muhammad lil alamin yónni ko ci ñëpp al insi wal jinn fi mashariqi al ardi wa magharibiha mu dikk itam jàngal ñëpp jottali ñëpp ne ñu nañ jottali ginnaawam ak sax ci teewaayam mu ne fala tuti'il kafirina muy ay ñaar kon ñaar aaya fi dox bul topp yéefar yi yonent bi yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla di waxal wa jahidhum bihi jihadan kabira na nga leen jihaad gu màgg xeex ak ñoom ci alquran kon alquran dañ ciy jihaad kon jàngale alquran jihaad la mbokk jullit yi moo xam da ngay jàngale araf yi ñu koy mokkal di rafetal njàng ma moo xam da ngay jàngale maanaama ñu koy dégg di mën ko jëfe moo xam da ngaa boole yaar yépp lu mu ca doon rek ci jihaad la fi sabilillah kon yéen ñi ci nekk wala ñun ñi ci ñot ñu gën a bàyyi xel loolu te loolu jullit ñëpp lay waxal jullit bu nekk am nga wareefu jàngale alquran ca nam jàppandee ci yow ak la ci jàppande ci yow ndax ball waandi wala ay baywut kenn ñu ñëw ci aay ji nga xam ne nag moom lañ jàng noonu dégg ko yàlla suñu borom ne wa huwa allazi moom rek mooy ki nga xam ne marajal bahrayni moo jaxase ñaari géej ya ñaari géej yi mooy lan mooy géej gu neex lool ndox mi ak gu naqari lool we xat borom xam-xam yi dañuy wax ne loolu mooy dex yi ak géej yi fi ñuy daje ndax ndoxum dex dañuy fekk muy neex wala boog am na yu cay neex lool géej nag moom yi ñu xam bii yëpp dafa wex xatt xorom doonte ñuy wax ci wàllu gëstu dañ naan boo duggee ba ci biir fi amaqil bihaar dañu fekk ay bëti ndox yu neex lool moom ba nuñ ko tuddee noonu waaye loolu moom la ci biir la xëy na waaye li ci kaw moom li ñu xam ci géej ndox mi day wax xat xorom kon mu ne moo jaxase ñaari géej yi hada bii azbun mu neex lool furaat mooy bu neex lool waaw bu neex megg ci lool wa hada beneen bi itam bii milxun dafa am xorom ujaajun we xat law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja we xat kon ñaar yooyu la nga xam ne ñaari ndox yi dañuy daje bii we xat xorom bee neex lool neex a naan waaye nag kenn du ci soppi borom ja moo tax boo demee ci suuratul rahmaan dane marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzakhun la yabghiyaan mu ne moo jaxas ñaari géej yi dañuy daje waaye ab barzax muy ab barrière nekk na seen diggante nga xam ne kenn du ci bew ca kaw morom ja kenn du ci soppi morom ja ndox mu wex mi du naqaril mu neex mi ndox mu neex mi du neexal mu wex mi te foofu mu ne wex gi xorom ak neex gi lépp lu ci ne njariñ la hikmatullahi tabaraka wa taala la ndax ñi wax ci yàlla xam-xam dañuy wax ne bu dul woon ak géej gi wex gi wex xorom kon jaww ji day yàqu
maanaam loolu am na effet bu muy def ci ni jaww ji mel nii sell ñu mën fay dund mu teey ngelaw li ëpp gu baax ñuy noyyi oxygène bu baax allahu akbar kon yàlla moo waajal loolu am na ñoo xam ne barzax boobu dañ koy firee maanaam yàlla ni mu bindee ndox mi ci kaw adduna si géej gi def suuf ci diggante bi ni ñu dëkk fi loolu itam barzax la ba tey xam nañ ne géej gi dara téyewu ko mu lekk suuf si bu dul woon ak kàttanug yàlla boo dee ba ci tefes ga da ngay fekk tefes ga xëy na yéen dëkk yi def ay barrage mais seen barrage yooyu sax bu am na lu géej gi doon demee du ko mën a téye waaye lu bari nga fekk géej gi tefes ga ngay taxaw noonu diggante géej gi ak suuf si jéeri ji dara doxu fi li ko téye mooy lan mooy ki ko fa teg mu yàlla ba tey kon loolu ci kàttanug yàlla la ko téyee wa illaa bu ko joxoon digal bi ci aqal la min lu gën a néew xippi mën naa lekk suuf si comme ni ñu gisee léegi-léegi rek yàlla nattu ay dëkk yoo xam ne ñu dëkk tefes gi géej gi lekk jël ci lu bari nangu ci lu bari bu gaaw gaaw te kenn du ci mën dara waaw wala ba kenn du ci mën lu bari kon yàlla suñu borom moo téye géej gi ba mu tee mu xëttaloo te xam nañ ne géej niñ ko xamee mu ëpp suuf si dañuy wax ne 71% ci dënd bi maanaam ndox la waaw kon day mel ne suuf si ñu dëkk ñun tuuti lañ ànd ak loolu yàlla ni mu ko defee seetlu ko adduna si nga xam ne dëkk bu nekk daanaka dañuy am géej ñi am ndex nañ ko soxlaa ñi napp ci géej ga yooyu yëpp mu defal ñu ko ci mbaaxam ak xereñam buñ ko seetantalee dañuy xam ne loxo bi yàlla kon moo jaar foofu maanaam kattanam ak sañ-sañam ak xam-xamam moo defal xéewal googu ba sax boo demee ci biir alxuraan day tudd géej lu bari ne ñu tudd dëkk lu man ñeent fukki lu ëpp ñeent fukki yoon géej ci boppam boo demee ci suratul shura ba nga naan wa min ayatihi l jawaari fi l bahri kal alam waaw foofu tudd na géej bokk na ci kiimtaani yàlla gaal yi jawaari moo jëmu jaaree mooy gaal yi ak bato yi daw ci kaw ndox mi kal alam mel na ay montagne fonkalum gaal goo xam ne ay toni lay sëf waaw ay conteneur yu bari ba doot dox ci kaw ndox ak ndox nga xam ne ba ñu sànni xel mu tëmb ku téye gaal gi yàlla mi téye picc ci asamaan moo téye gaal ci kaw ndox ba digul waaw kon loolu ci kiimtaan la bokk moo tax mu ne ba demee ci faneen am na fu muy tuddaat day wax ne alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah nga xam ne daw gi muy daw moom géej gi ci kaw ndox mi gaal gi ci kaw géej gi loolu ci boppam yore xéewal goo xam ne da koy indi waaye ci xéewal gu yàlla lay daw waaye ànd ak lim sa fi itam xéewalu yàlla la gu ñu andil lépp nag fa ma jëm si mooy li yureeku min ayaati ngir wan leen lenn min xoolal min lay wax mooy aaya yàlla kenn du ko jeexal waaye danaan min wa min ayaatihi boo demee ci suuratu rahmaan nee na walahul jawaaril munshaatu fil bahri kal alam waaw maanaam gaal yi nga xam ne dañoo yëkkati ko kawe lool ne ci géej gi kal alam bati la ko mel na ay montagne ay doj te lépp yàlla leen téye kooku mooy borom xéewal kooku mooy borom kattan kooku mat a sant kooku mat a jaamu kooku rek moo yeyoo ñu wéetal ko ndax moom rek a wéet ku dul moom ab jaam nga muy sa borom kon nan wéetal yàlla tabaraka wa taala moo tax ne wa huwa alladi maraja al bahrayni hada azbun furaatun saa'ighun sharaabu wa hada milhun ujaaj boo demee ci suuratu Faatir wa maa yastawi al bahraani hada azbun furaat foofu moo am saa'ighun sharaabu mu ne yaari géej yemuñu de géej la muy géej ku leen teqale ki leen sàkk mu yàlla te teqale gi itam sunu njëriñ la ñun mu ne bii day nekk bu neex lool saa'ighun sharaabu nga neex a naan gisoo mu ne bee nag wa haaza minhu ujaaj wa min kullin taakuluuna lahman tariyan bu ci nekk nag ngeen di ci amee ndawal gu wata boor di napp jën ak xeeti jën ni mu bëree dañu naan ay lu ëpp xeeti lu ëpp million ngi xeet ci ay jën moo ne ci géej gi allahu akbar est-ce que ça ëpp loolu waaye loolu lañ yi bind loolu la ñuy wax lu ëpp million bu tegal la ñuy wax ci xeet yoo xam yu bokkul defe naa ñun ñi rek xam nañ xeeti jën yu bokkul yoo xam ne ñoo bokk fu ñu jógee waaye bokkuñu luñ mel te bokkuñu luñ saf bokkuñu tëg njëg du ci dugg ñenn ñi am lu ñu may wax dañoo woor waaye loolu lépp ngir waxtaane xéewul yàlla rek fal yanzur insaanu ila taami moo tax mu ne wa min kullin taakulu lahman tariyan yàlla ko waxee noonu boo demee ci suurtu ndax ne dane li taakulu minhu lahman tariyan wa tastaxriju minhu hilyatan talbasuunaha ngeen di ci génne maanaam ndawal gu neex muy jën ji waaye ngeen di ci génne ay takkaay xam nga ne or di am ci biir géej gi ko génne yoo xam gis suurtu Rahmaan nee na yaxruju minhuma lu'lu wal marjaan wala yuxraju meneen njàng minhuma lu'lu wal marjaan kon loolu ay xéewal la yoo xam ne ci biir kimtaanu borom bi azza wa jalla ak mbaaxam la ko def ci biir géej ñu koy fekk di ko jariñoo wa huwa alladi saxara al bahra li taakulu minhu gis wa huwa alladi toujours yàlla day joxañ boppam ngir bëgg ñu xool ak suñu bëti xol xam ne moom mooy kenn moo def lii kon moom ba ta kennal ci jaamu ko moom rek moo tàggat géej gi li taakulu minhu lahman tariyan wa tastaxriju minhu hilyatan talbasuunaha mu ne wa taral fulka lu ci tege
gaawal tuy mawaaxira fii mawaaxira ba nga suuratu Fatir ba saxal dem ci faare faa ngay njëkk a jot Fatir fii mawaaxira fii moom mawaaxira fii mooy naxli wa tanaful ko mawaaxira fii wali tabtaxu min fadlihi wa la'allakum tashkurun xoolal la'allakum tashkurun wax ji di egg kon yëpp ay xéewal yàlla yoo xam ne dafa am lu ko lëkkale ak géej mu defal ñu ko ñun ñu ciy xéewlu ñu war ko cee sant mu ne wa jaala baynahuma barzaxa mu ne ab bara seen diggante wa xijran mahjura muy xijran mooy maanaam maane boo xam ne saytre boo xam ne dafa dox seen diggante firi naa ko léegi ci barzax bi ni ma koy wax ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne loolu benn ci wàllu ñuy gëstu ci wàllu science yooyu dañuy wax ne benn baaraas la boo xam ne maanaam xissiyal nga xam ne dañ koy mën a gis mu ne ci biir ndox mi di séparer diggante ñaari ndox yi waaye nag duñ dañuy laalante te duñ jaxasoo benn ci yàq sa morom boo demee fii ci Ndar géej am na fa am na yeneen bari ci àddina bi fu am dañ koy lim kon loola alxuraan wax nañu ko bu yàgg alxuraan daa bëgg ñun bu ñu nekkee ci àddina di fi dund ñuy dund tawxiid fu ñu toll di bàyyi xel kañu fa tollal lu ñu am di bàyyi xel kañu ko am loo muy yàlla lu ñu man di bàyyi xel kañu ko man loo boo ne ci jaww ji sax da nga yëg ne jaww ji booy jàng alxuraan léegi waxee ci jaww ji man mas sama dugg fafal naaw di jàng sama wérdu loolu du secret julub da nga wér ci alxuraan di jàng ba nga fàttali ko ba may jàng ba toll suuratu Duxaan laa ilaha illallah yëg-yëg bi sax day del si waat ci man may jàng yow maa xalaqna samaawaati wal arda fa laa toll du ma ko fàtte wa maa baynahuma laa'ibiin maa baynahuma ji bu ma ci egg damaa yëg ne maa ngi ci diggante bi maam nekkutoo ci suuf si nekkutoo ci asamaan yaa ngi diggante asamaan ak suuf loolu am na yëg bu mu def ci yow waaye ba ca gën a am solo mooy nga yëg ne kon alxuraan mi ngi ki ko wax mi ngi wax ak ñëpp fépp te moo sàkk lépp yor lépp foo toll rek mën a connecté wu wax ak yow nga dem ba jàkkaarloo kaara gi mu ne la fal ya'budu rabba haazal bayt nga jàkkaarloo néeg bi bokkut ak ba nga nekkee sa dëkk di ko jàng yëg yi beneen yëg la waaw am na benn mbokk dañoo taxaw ci Safa ak Marwa kaw Safa ak Marwa sax la maa ngi fàttaliku dañoo jógee Safa dem Marwa xam nga dox dem buñ toog bi mu fàttalikoo ne daa mel ne bi mu yëgee Marwa da dem Marwa daanaka da ko dóor daanaka da dóor xeer xam nga xeer bi wàññi dafa mel ne infial parce que ba bi jàng ay Safa ak Marwa ci alxuraan gëm nañu yàlla ko xëy bi mu dikkee ba toog ci nag ci kaw doj wi am na beneen yëg-yëg bu mu yëg loolu li mu di jàngal mooy nun alxuraan ci boppam dafa ñëw pour di ñu guider fu nu toll ci adduna rek mu ni womat di wax ak nun di ñu bàyyiloo xel kawteef yi yàlla du kawteef yi kenn nag ayatullahi la moo tax ma li yuriyakum min ayati waaw kon géej lu yéeme la yàlla wax na ci lu bari ci biir alxuraan saa yu ko tuddee rek léegi-léegi mu def ko buggal gis nga ndox mi ci la lebaloon Firawna wa aghraqna aala Firawna antum tanzurun waaw kon yàlla mooy kii tasarruf ci kawnu bi mulku lahu mulku samaawaati wal ardi di ci def lu ko neex ñoo ngi koy dagaan xéewal yim nu baaxee mu dimbali nu bañ sant ko ci gis ko ci te jaamoo ko te di koy ñaan nag mu nu yokk ay xéewal te lépp doon lu ñuy delloo ci moom bañ ñoo dewee jëmuñu feneen loolu yàlla mën na ko ñoo ngi koy dagaan ci biir weeru tedd wi yàlla na ko defal leen ko defal ko wala julit ku dégg sama kàddu ku déggu yépp maa ngi la ko ñaanal di sàkku nga ñaanal ñu ko ñu ñaanalante ko wa huwa alladi marajal bahrayni hadha azbun furaatun wa hadha milhun ujaaj wa jaala baynahuma barzaxan wa hijran mahjura bëgg moo na jéggi foofu waaye foofu laa ci mën a yem وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا الله أكبر وهو الذي جوادنا موم يالا كيب موي nga xamne خلق من الماء بشرا mo sak mbindeef ci aw tok ndox muy tok maniw فجعله mu def ko nasaban wa sihra mu def ay askan ak goromlante nit di juddu màgg di góor takk soxna di jigéen màgg góor takk ko ñu dencante goromlante am askan wa yokku ci xeer borom bi azza wa jalla moo tax mu ne ittaqu ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha foofu xalaqa ba fa nekk jaala ma nga al araf wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa lépp jëfam la fa jaalahu nasaban wa sihra xam nga ak gorom lonte ak mbokk la foofu mu neen mbokku askan mbokk la muy ñaari mbokk waaw moo tax ñi nga xam ne am nañ xel te xam adduna dañuy fonk seen goro am na benn mag yàlla ko yàlla yërëm dañu daa wax ne ku bëgg sa kër neex da ngay neexal say goro nit boo demee takk doomam andi ko sa kër nga xam ne balaa demee di tàggu la nga yor ko ci kër ga ba noppi xamatoo fu kër mbokk yi féete xamatu mbokk yi féete yëngu-yëngu mën naa am de buñ ko paree ko tut bu amee mën nañ la seetaan kon daa bokk ci li yàlla sàmmuloo ak mbokk waaye daa bokk ci lim sàmmuloo itam ak gorom lonte fa jaalahu nasaban wa sihra ndax jëfi yàlla la joo xam ne moo ñu ci wan kii maanaam waaye digal ñu sàmm ko
digal nañu moo tax sax nit gis nga ne day dem denc nit rek ñu may ko yaayi kooku daal di mel ne yaayam ci moom araam ci moom ne yaayam ma ko jur ci askan araame ci moom lay araame ci moom abadal abidin loolu jeexit la ci lan ci goromante la juddoo lépp jëfi yàlla la atteb yàlla la yoonu yàlla la fa jaalu nasaban wa suhra mu ne wa kaana rabbuka qadira foofu nag mooy fa la wax ji nekk mu ne sa borom qadir la xoola qadir rek waaw yàlla daal dafa nekk qadir mooy daa man lépp lootul ci dara waaw te yaakaar naa ku xool ni li mu wax ci géej gi wax ko ci ni mu bindee nit aw toq ndox nga xam ne dundut nga xam ne comme dakk sax nga raxas say loxo mu bind ci nit mel ni mel doon kim doon mu teral ko teraanga jëm ko teral nga xam ne lim bind lépp ci kaw suuf ak asamaan da ko naan wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi ardi jamii'an minhu yow laa ko tàggatal waaw tàggatal ko ba tàggatal ko ñay ba tàggatal ko gëléem muy war gëléem tàggatal ko njamalaak guddaayam mu mën a def jëfandikoo kàttanam ci moom tàggatal ko lim ko tàggata lépp kooka wax dëgg yàlla teral na ko te ci aw toq ndox la jóge alam yakun nutfatan min maniyyin yumna ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى ki def loolu ndax daa lottu ci dekkil ñi dee ginnaaw buñ dee déedéet lottu ci kon yàlla day bëgg am jàng day egg mooy lu mu lay wax lu ne daa fu mu jëm ak yow gis nga wa kaana rabbuka qadiira ji fi ne moo tëj wax ji kattan googu la bëgg ñu xam ko te kattan gi boo ko xamee daa am lu ca nekkaat mooy nga nangu kon mu doon sa borom nangul ko kim doon jox ko lim doon moomale ko sa bopp ndax moo la moom xam nga jébbalu ci yàlla dafa yomb ndax daa fekk yàlla dalaa moom bu noppi maanaam da nangu rek la nangu la amul lay def lu dul nangul ko rek moo tax mu ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin dégg nga balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin loolu rek la waaw di ko woo di ko yaakaar moom rek wéeru ci moom bañu wéeru ci keneen damaa demee dem nañ ba sori yàlla sori goo xam ne boo nee sax wéeru leen ci yàlla ñenn ñi dañuy mer boo nee ci yàlla dong la yoru wéeru dañuy mer boo nee ko wéeru ci ku yàlla torox nga dañuy mer te moo ne yàlla moo digal ñu wéeru ci moom bañu wéeru ci keneen wa tawakkal ala al hayy alladi la yamut kooku yàlla rek la yàlla moo ne wa ala allahi fa tawakkalu in kuntum muminin yàlla moo ne wa tawakkal man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu yàlla moo waxaat ci làmmiñ yonent yàlla Moussa waaw Moussa digale aw nitam yàlla reconnaître loolu mu ne wa qaala Moussa yaa xam in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin yonent yëpp doon nga wax wa maa lanaa allaa natawakkala ala allahi wa qad hadanaa subulana kon ci yàlla rek la ñuy wakkirlu wóolu ko ci mbir yi lu bëgg xam ne moo na ko mën a may lu ragal xam ne moo ci mën a musal kenn kuy muslim baa ngay maye ku yàlla amul nit tuuti la man te la mën a kus néew la ko ci yàlla man loo rek dogal ci moom la mën a jaar la mën a egsi ci yow ko rabbi war a def du xaaj du jeex yonent yi kay ñoom loolu mooy seen li ñaan sa secret loolu seen secret waaw sañ naa ko wax seen secret mooy wéeru ci yàlla rek iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu dul loolu mooy la lu dul wéeru ci yàlla rek yow rek la ñuy dimbali ko léegi mu dem ba doomu aadama sax buñ ne wéeru ci yàlla lu ñu war a wéeru mu naqari ko kii mën naa yërëm di kii mën naa dellu si dem ko sore la fi dalalin mubin la fi dalalin ba'id la fi shiqaqin ba'id yooyu yëpp mi ngi ci kawam yow ana lu la yàlla def ba bu ñuy wéetal yàlla nga am naqar ana lan moo la naqar ci wéetal yàlla ba ku ne wéetali yàlla nga sànni ko kàddu wala nga mu jóoral saxar kanam sëñ bi dellu sil waaye dellu sil fasiru ila allah yàlla dong la ñuy wakkirlu yàlla dong la ñuy yaakaar yàlla dong la ñuy ragal yàlla dong la ñuy jaamu wa xaafuuna in kuntum mu'minin loolu mooy dëgg wa iyyaaya farhabuun wa iyyaaya fattaquun ay alquran la wala alquran moom da ngaa jàpp ne daa am beneen fir mukkut ak loolu yàlla ne man képp ragal leen ma man rek tey leen ma man dong wéeru leen ci man kon ci yàlla rek la ñu war a wéeru ala llahi tawakkalna yàlla rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ñaata la ci alquran yu wane man ci yàlla la ñu war a wakkirlu moom te moom rek la moom képp la kenn bokku ci loolay dëgg kon wa kaana rabbuka qadiiran kàttanu yàlla boo ko xamee te ku wakkirlu ci yàlla da nga ko jaamu gi sax bu la dimbaliwul du sotti moo la ci mën a dimbali kon faa nga wakkirlu ci moom ngir nga mën ko jaamu waaw war iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ma nga woon ci biir na'budu ja waaye dañ ko génnewaat ngir particularité bi am mooy jëmmi jaamu gi sax ngir mu mën a sotti ndax dimbali ko yàlla jaamu yàlla ci jaamu yàlla la bokk waaye nag da di ne bala ngaa mën a jaamu yàlla moo lay dimbali iyyaka na'budu iyyaka nasta'in loolu mooy sirrum alquran dañu ne alquran yëpp yàlla da koo dajale ci fatiha waaye fatiha yi jëm mu dajale ko ci benn aaya muy iyyaka na'budu iyyaka nasta'in moo tënk alquran moo tax alquran ñaan ko fatiha ñaan ko ummul quran mooy ndey ci alquran yëpp yi dellu waaye ci biir fatiha
xol ba mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo tax ñu koy jàng ci julli gi bi set fukki yoon ak juróom-ñaari ci fukki rek ak juróom-ñaari bu jëlee naafile yi mu dem ba nekk ñeent fukki yoon ba ñeent fukk lu topp ça dépend ñi ngay góorgóorlu ci naafile yi sunna yi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam jàngale na kon loolu kenn waru ko jàng ba noppi di jaawal yàlla kenn wala ñuy wéetal yàlla nga ci am njëgg-njëggu xol wala nga ci am leen looy wax xanaa laa war a neex rek yow sa bàyyi bi la jur mbaa sa yaay sax bu ñu wax ci lu baax da ngay bég léeg-léeg sax la ñoo amaan demul noonu waaye tiwul boo ñàkkee taw feex da nga cey bég anamu kon ñu wax sa borom loo xam ne lu baax la di wax ay ak ngëneelam ak àqam ak wéetal ko nga ci am looy lu lay naqari lii kat mënu ma ko ñàkk a wax ndax da nga koy dégg ci penc bi nañ moytu di naqarlu tawxiid waaye nañ moytu di fullaal bokkaale nañ jàpp ci tawxiid te xam ne suñu borom mooy borom tawxiid mooy ki ko yelloo wéetal ko ci léppam kennal ko ku dul yàlla nag la ko yàlla jox ci fér waaye loola kay tamit nangu ko ci tawxiid la bokk waaye léegi-léegi nit ñi dañuy bëgg a jox ab jaam loo xam ne yàlla jox boolewu ca kenn boo waxee ñoo yàlla mën na lépp yàlla mën na lépp waaye nag lii moom dañoo xamal ne kenn bokku ci wala yushriku fi hukmihi ahada waaw yàlla atteem boolewu ci kenn jaamu ko boolewu ci kenn ku jaamu yàlla boole ko keneen mu bàyyee la kooka ngeen bu fekkente ne kooka am na ci ngeen bokk trox bu ci andut yow nga trox rek ba léegi moom mucc xam ne yaa doon yaag moom yaa ko tuumaal wa kaana rabbuka qadiir moo tax ay ji ci topp sa gis nga bàyyi wujoon xel wa ya'buduuna min duunillaahi maa laa yanfa'uhum wa laa yadurruhum gisoo foofu day attaqué ñi nga xam ne ñooy jaamu ku dul yàlla te baatub jaamu yëmut julleeg woor kay loolu ci gën a màgg la bokk waaye lépp loo xam ne dañ koy def di ci wut ngërëmul yàlla yoonal ko rek loolu ci jaamu la dugg moo xam lu ñuy def la moo xam lu ñuy fas la moo xam lu ñuy wax la al ibadatu ismun jaami'un li kulli ma yuhibbu llahu wa yardahu min al aqwali wal a'mali az-zahira wal batina loolu mooy jaamu kon ñoom dañuy jaamu ku dul yàlla koo xam ne du leen jariñ du leen lor yàlla ne wa kaana al kaafiru ala rabbihi zahira yéefar bi daal nee na day complot yàlla maanaam day dimbalante contre yàlla ànd ak seytaane joxanteem loxo bàyyi yàlla am na ci nit ñoo xam ne nee ay jullit lañ waaye lii seen jàngoro la waxu seytaane ju ñu yëkkati lu wax ji juur ñu tàcc ko waaye waxu tawhid la ñu bañ a dégg waaye nag faw yàlla di indi ñu leen koy dégtal dañ koy dégg de faaw ñu wax tawhid ku bëgg mu jël ku jëlul timit nga xam ne aw lay yàlla taxaw na ci kawam yàlla dong la ñu war a wéetal yàlla dong la ñu war a yaakaar yàlla dong la ñu war a ragal jaamu ba jaamu jeex muy jaamuy cër ak jaamuy xol ak xeeti jaamu yépp yàlla rek la kenn bokku ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum kenn yorul njariñ kenn yorul lor ku dul yàlla kon kooku rek moom la ñu war a jaamu kooku la ñu war a ragal yàlla ci yàlla dimbali mu doonoon jotaay bi tey alquran yàlla nangu suñu ko nangu seeni koor wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi